شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ñëwaat ak yéen ci naafila Sëriñ Suhaybu ci guddik fukkeel ak juróom-ñeent juróom-benn raka lay doon raka bu ci nekk Faatiha benn yoon Qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon. googu julli ak payam moo di aljana te képp ko def sun borom dana ko musal ci lépp lu mu ragal te it des na ko fajal bépp aajoom te seetaane da koy daw ak yeneen njëriñu bokk teg yooyu ñu leen jox dig daje bu suwaak jàmm insha allah. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.